sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xéewale xeet wi sang bu mag bi ñu koy wax sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jagleel sayyidina muhammad jagleel xeet wi xéewal yi gën a rëy ci xéewal yi di saxal wéetaayu borom bi subhaanahu wa taala borom bi nga xam ne moo yar sayyidina muhammad waaye moo rafetal yarin wa moo ko sellal ba mu sell waaye dafa matal sellaay ga di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam moo ko tànn def ko muy ab soppeem akub xaritam sallallahu alayhi wa sallam bokk yi sayyiduna muhammad dem na boobaak léegi ay siècle yu bari la waaye ba léegi sayyiduna muhammad màgg gi mu màgg fees na xol yi mi ngi fees xol yi dell fees na nopp yi mi ngi fees nopp yi dell aw turam suñu àdduna bi nga xam ne dafa mar ci aw turam lay màndee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko jullit ñi di fàttali ko ngir sellaayu leetar bi mu ñu andil muy alquraanul karim nga xam ne leetar la bu mu jële ci boroomam wisaara ko ci penku ak sowu nga xam ne leetar bi foo dem ci ruqi àddina yi danga ko fa fekk ñu di ko jàng bu fekkee ne jullit ñi dañuy fàttali ko yonent bi ngir màggaayu li nga xam ne moom la ñu andil te mooy diina lislaam te mooy pas-pasu gëm yàlla bu sell te mooy sharia boo xam ne mooy joxe jàmm fii waaye mooy joxe jàmm ëllëg mboolem ku yàlla bind xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la ci xeet wi kenn la ci nit ñi muy ku tedd muy ku baax di ko bari yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màgg gi mu màgg jëlewuñ ko ci geño jëlewu ko ci daraja jëlewu ko ci alal jëlewu ko itam ci xeet wi nga xam ne ci la feeñ jëlewu ko ci askan wu kawe jëlewu ko itam ci tedd nga waaye mi ngi ko jële ci màggaayu jëmm ji ak jikko ju mat ji ak yaatuwaayu xol bi ak xel mu rëy mi nga xam ne moom la ko yàlla jox kon mooy mi nga xam mooy ki nga xam ne mooy royuwaay bi gën a kawe ci koo xam ne kii bëgg ngaa baax ci koo xam ne kii bëgg ngaa jub ci koo xam ne kii bëgg ngaa am ngërëmul yàlla ci koo xam ne kii bëgg ngaa am texe ci àdduna ak alaaxira mooy ki nga xam ne dundam lépp daf koo jihaad mooy ki nga xam ne dafa dem dafa dee ba noppi nekk fi di jihaad fi sabilillah bokk yi kii mooy ki nga xam ne moom la yàlla tànn yónni ko ngir mu yeggale alquraanul karim diina lislaam ci àddina bi yépp bi mu dikkee woote na ngir ñu wéetal yàlla def ko muy kenn rek mu saxal itam fondation yi nga xam ne ci la maandute di taxaw ci la liberté di taxaw ci la nit ñépp war a yema te itam ak bokk gi nga xam ne moom la ñu yàlla boole lii bokk na ci li nga xam ne taxoon na mu ñëw saxal yi nga xam ne mooy fondation bi kon nga xam ne risalatu nabii sallallahu alayhi wa sallam muy lislaam mooy diine yi ku yàlla bind bu fekkee ne nangu na bu fekkee ne nanguwul mënta am beneen diine ngir jubluwaay yi dañoo sell jubluwaayu diine ji dafa sell te itam diine ji jubluwaayam mooy yëkkati doomu aadama woo doomu aadama ci bëggante woo doomu aadama ci yërëmante
woo doomu aadama ci xamante ak jëflante yu rafet woo doomu aadama itam ci matal kóllëre yi woo doomu aadama yi ci wormaalante woo doomu aadama yi ngir ñuy xam di tasaare xam-xam woo doomu aadama yi ngir ñuy liggéeyal àdduna waaye liggéeyal alaaxira risaalatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir xeex ak lépp loo xam ne day niru bokkaale di niru xiram day xeex ak li ñuy wax réer day xeex ak li ñuy wax jàdd yoon day xeex ak mboolem xeetu caay-caay yi dafay xeex ak lépp loo xam ne lu ñu sib la rawatina lu xaraam ak bànneex yi nga xam ne bànneex la yuy réeral nit ki ak njort yi nga xam ne njort la yuy lor doomu aadama risaala bi dafa ñëw ngir jële fi ay neen ak i caaxaan dafay ñëw ngir jële fi li nga xam ne du dëgg waaye saxal fi li nga xam ne mooy dëgg bokk yi leetare ngi nii boo xam ne dafa ñëw ngir dajale doomu aadama yépp ci suufu benn drapeau muy drapeau bi lislaam di laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah dafa ñëw itam ñun ñépp ngir ñu booloo nekk ci benn tënku ci benn yoon muy shariatul islaamiya kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay liggéey bu rëy saxal fii ay principe yu rëy bi muy dem boole ne arab ak ñu dul arab bi mu fi nekkee daana woo buur yi ngir ñu xam lislaam daana leen woo ngir ñu bëgg lislaam daana leen woo ngir ñu liggéey lislaam waaye bi mu fi bàyyi ko itam dafay bàyyi ay nit ñu baax nit ñu sell nit ñu jub nit ñu bëgg yàlla ñu tuddee leen ay xulafaa ur-raashiduun waaye ñoom day ba mu leen fi bàyyee yaafu suñu tayee lu ñu doye di wuñu yóbbu nañ leetaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ne ci kaw suuf si loolu mooy mission képp koo xam ne kii ku yàlla samp nga nekk kilifa ak diine sa mission mooy lislaam nga tasaare ko yeggale ko yóbbu ko fu sori boo ko deful na nga xam ne yow li nga war a def defuloo ko allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin